salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñu ngi nuyoo bu baax ziar tey nag dañuy ñëw ci tomb bu am solo te tomb boobu dafay dellu ci ñeenti géej yi nga xamante ne nii am na yu cay balle tey jóge ci bismillahi rahmaani rahim naka la cay balle waaye ci bismillahi rahmaani rahim boobu ay njariñ yoo xam ne nit ki mën naka ci jariñoo parce que mel na ni bokk na ci li ñu gis ci téere boroom xam-xam yi wax nañu ne ismullahi azam bi nga xam ne ci la mbooleem nitu yàlla yi di deme ci pay yàlla suñu borom ba ci la ñuy defee di dindi daanaka mën nañu wax ne ci basmala la nekk kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon dinañu ñëw ci ay lim yu am solo ci basmala yoo xam ne nit ki mën na ko jariñoo waaye laata loolu rek ñu am lu ñu jiital ndax nee nañ ci li ma gis ci mbindum Serigne Touba Xaadim Rasul ñeenti géej yoo xam ne tudd nañ ko ca maanaam fële nga xamante ne ni moom mooy bis ba nga mooy yowmal xiyaam loola nag bokk na ci géej goo xamante ne nii ndox la am na goo xam ne nee nañ meew la am na ñoo goo xam ne nee nañ lem la am na goo xam ne nee nañ sàngara la waaye guuteeg fii léegi nag yooyu noonu pour ñuy chargé wu maanaam géej yooyu dafa am fu ñuy balle maanaam li leen di jox ndox mi ak li leen jox soow ak li leen jox lem dafa am fu muy balle te loolu nag ci bismillahi rahmaani rahim la naka la demee nee nañ géej gi nga xam ne moo di géejug ndox nga xam ne ndox ma du nëx te it saful xorom amul lu ñuy filtré dafa neex mel nam war a mel nga xamante ne ni ndox mu neex moo xalaat rek moom moo ko dàq nee nañ ndox moomee mu ngi balle ci miim gi nga xam ne moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye it beneen ba ca topp te nga xam ne mooy géej gi nga xam ne moo yore meew ma nga xam ne meew mu neex la di dolli nit ki lépp loo xamante ne ni maanaam njariñ la ak tawfeex nee nañ géej googee li koy yokk meew moom mu ngi balle ci saqeer gi nga xam ne moo nekk ci allahu gi mooy xëun gi ci la maanaam di meew moomu di balle waaye arrahmaani gi nee nañ géej gi nga xam ne mooy lem mu ngi balle ci miim gi nekk ci rahmaani maanaam miim gi nekk ci rahmaani ca lay balle waaye nag gudee gu sàngara ga mu ngi balle ci miim gi nekk ci maanaam gi nekk ci maanaam rahimi kon ñeenti géej yooyu nee nañ loolu lay noonu lañuy balle te it mel na ni ku xóot ci mbindum sëriñ bi du ñàkk ne dinga yem ci lu mel nii waaye boroom xam-xam yi dañoo wax ne al kutubu kulluhum wala boog ci wolof ñu wax ne mbooleem téere yëpp dañu daje ci ñetti téere mooy tawraat injil zabur téere yëpp ñu ngi daje ci ñetti téere yooyu kon da ngay gis ne mbooleem njariñ yu mos a nekk ci téere yëpp daje na ci ñetti téere yooyu kon da ngay wax ne ñetti téere yooyu yu am njariñ la waaye nag ñetti téere yooyu seen njariñ ak la nekkoon ci yeneen téere yëpp mu ngi daje ci alquranul karim kon alquranul karim da ngay mën a wax ne lu am njariñ la lool sax waaye nag jëmmi alquranul karim nee nañ léppam mu ngi daje ci fatihatul kitab moo tax fatiha mag ñi fonk nañ ko lool sax am na lim bu am solo sax bu ci nekk boo xam ne moom fatiha du ñàkk ñu tuddaale ko incha allahu taala bu mat a bàyyi xel boo xam ne daal nee nañ ko koy faral di def yàlla mën na laa dimbali ba doo ñàkk moo tax ñu ne kon fatiha alquranul karim lépp a ngi ci biir fatiha waaye fatiha googu lépp a ngi ci basmala mooy 19 araf yooyu mooy bismillahi rahmaani rahim waaye nag li nekk ci biir fatiha yëpp mu ngi ci baa googu nga xamante ne ni mooy baawu basmala gi kon li ñu ciy déggee mooy loolu lu am solo la te bismillahi rahmaani rahim li tax mu mot a jàpp balaa may egsi ci lim yi li tax mu mot di def li tax mu mot di jariñoo yonent yàlla yi fi mos a jaar yëpp laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci liñ doon tàmbale mooy bismika allahumma xam ngeen ne sax
këyit woowee ñu tafoon ca Makka mel na ni bi nga xamante ne max ga lekk na ko booy jàng hamsiya bismika allahumma mel na ni moo fa desoon ca lañ ca bindoon. waaye nag bi nga xamante ne yonent yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam war naa jëfandikoo gaalam googu te mu laaj doole nee nañ ci la yàlla xamle ne bismika allahumma bi doyatut ci la kon indil nag bismillahi mujraha wa mursaha. kon nga gis ne ba tey loolu dafay tegtale ne boo amee mbir mu dëgër lool mu jafe lool te nga bëgg mu saafarawu mën ngaa jëfandikoo bismillahi rahmani rahim. waaye boo demee ci yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam alayhimu salaam dañuy wax ne yonent yàlla Suleymaan ku nekk xam na ne histoire Bilqiis diggante bi muy donnu nguur ga mu donn ak na mu def ba faagaagal ka ko doon jéem a opposé wu nga xam ne kon buur la boo xam ne wegoon nañ ko teyit bu amoon doole la. waaye bi ko Suleymaan di bind leetar mel na ni ma nga tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim googee ginnaaw bi mu xam ne ku koy bind Suleymaan la ngir mu raglu ngir mu waaru ca mën a ñëw muy innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. kon loolu it dafay tegtale ay njariñ yu nekk ci alquranul karim waaye yëpp nag nga mën ko tënk ci doyoon na rek ci jamono ji ñu toll ñu mën a wax ne Sëriñ Tuubaa daal tudd na ay njariñ moom Xaadim Rasul ci basmala ba préciser ko ba wax sax ne moom jëfandikoo na ko. boo demee ci bi muy wax ayassaminillahu inda jeewali nee na bi mu tase ak tubaab bi ca jeewal bokk na ci li mu jëfandikoo mooy bismillahi rahmani rahim juróom fukki yoon. kon yaa ngi gis ne maa ngi tàmbalee dugg ci nombre yi kon nga xam ne bismillahi rahmani rahim juróom fukki yoon su fekkente ne danga am nit koo war a dajeel ko xam ne danga ko ragal moo xam DG la moo xam convocation la boo am moo xam béréb boo war a dem def entretien te kooka raglu ci yow képp daal koo jàkkaar lool te ragal ko wala sax sa noon boo war a jàkkaar lool te ragal ko. kon daal bokk na ci njàngale mi mu andi mooy boo jëfandikoo bismillahi rahmani rahim 50 fois dafay nooy lool ba day mel ni am xar ci sa kanam. bokk na ci sax lam ci wax mooy mel na ni moom kon jëfandikoo woon na ko digganteem ak tubaab bi ca jeewal. kon boog bismillahi rahmani rahim juróom fukki yoon moo ngi noonu. kon lu mat a bàyyi xel la incha allahu taala ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. waaye kon beneen ñaareelu njariñ bu nekk ci bismillahi rahmani rahim ginnaaw bi ñu waxee lenn ci doole ji mu am ngeen xam ne ëpp na loolu waaye dañu ci tudd loolu rek mooy bismillahi rahmani rahim bokk na ci li gën a sonal nit ñi fi mu ne mooy li ñu tudde jinne wala rab wala faru rab noo ko mën a tudde nga xam ne mën na jàpp jigéen sonal ko ba tax sax doom jafe ko. nga xam ne sax mën na jàpp jigéen sonal ko ba tax sax boroom kër jafe ko xatta ni mu mën a jàppe góor ba tax doom jafe ko wala soxna jafe ko wala sax muy faral di lakk sa place moom xeetu jinne yooyu nga xam ne da ngay gis béréb yoo xam ne daanaka at mu jot mu tàkk. bokk na ci njàngaleem boroom xam-xam yi daal nee nañ su fekkente ne da ngay jëfandikoo bismillahi rahmani rahim 35 fois nga bind ko nga takk ko ci place bi nga fexe daal ba nga def ko ñeenti yoon koñ bu nekk ñeenti xibla yi nga takk fa bismillahi rahmani rahim 35 fois. nee nañ kon xeetu jinne yooyu xeetu rab yooyu di yàq yépp duñu la yàqal. waaye 35 fois yooyu it su ko nit ki di bind di ko naan dina ko dimbali ci rab ak seytaane yooyu ma tudd léegi ngir di ko yàqal ci wàllu doom wala yeneen ya caaju. kon loolu nañ ko bàyyi xel incha allahu taala ndéem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala. waaye bismillahi rahmani rahim boobu it ba tey bokk na ci li nga xamante ne ni Sëriñ Tuubaa tudd nañu ko ci njàngaleem mooy nit ki su xëyee julli suba ba pare ba'da salaatu subhi mu wax bismillahi rahmani rahim dal di wax wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim
wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim bismillahi arrahmani irrahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim fukki yoon loolu daal nee nañ baax na lool ci moom ci bis boobee. bokk na ci li ci gën a néew ci ay njariñ mooy yàlla dina ko ci fegal balaa yoo xam ne bu ci nekk mënoon naa toll ni siti wala gaana wala yeneen xeetu balaa yu jéggi dayo kon bismillahi rahmaani rahim am na njariñ mbokk doomi aadama bi mbokk jullit bi nañu ko bàyyi xel incha allahu taala. yi yëpp nag xëy na baax na ñuy xam yenn yi source bi mu ngi jóge ci njàngaleem ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lenn li kon lu mat a bàyyi xel la. waaye kon bismillahi rahmaani rahim 129 maanaam jàng bismillahi rahmaani rahim ba muy 129 fois saay soo jullee ba pare maanaam julli juróomi saay soo jullee ba sëlmal nga jàng bismillahi rahmaani rahim 129 fois nee nañ kat loolu di nga amee daanaka darajay latif boobu nga xam ne day tax nit ñi am ñeewante ci yow nga xam ne dañu lay sopp dañu lay bëgg bu ñu la gisee daanaka dañuy tàggoo ak seen sago waxtu nekk. bismillahi rahmaani rahim boobu kat nee nañ baax na ci lool ci ki nga xam ne daal moom bu demee ci ay nit dafay jàpp ne daal moom kat kenn faalewu ko kenn joxu ko cër kenn wegu ko. kon bismillahi rahmaani rahim 129 boobu baax na lool kon nañu ko bàyyi xel. waaye ba tey bismillahi rahmaani rahim nit ki balaa muy tëdd guddi su demee ba naafila ba desul dara lu dul tëdd mu jàngi bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim astafurlah yàlla na ma yàlla jéggal bismillahi rahmaani rahim 20 fois mooy ñaar fukki yoon. yàlla dana ko musal ci saytaane yi nga xam ne léeg-léeg nit tudd guddi di def li ñu tudde add xaasu axlaam nga xam ne cauchemar lay def yu metti nga xam ne day dem ba léeg-léeg sax béréb bi muy tëdd dootu fa ñemeeti. nee nañ daal bu dee def jàng buy tëdd bismillahi rahmaani rahim 20 fois yàlla mën na ko musal ci loolu. waaye yàlla mën na ko musal ci sàcc waaye yàlla mën na ko musal ci li ñuy tuddee maanaam dee mbetteel. kon daal yii yëpp bokk na ci ay njariñu bismillahi rahmaani rahim. njariñ yi nag bëri na ba jéggi dayoo waaye daal tudd nañ ci lii rek kon wax nañu ci lenn ci fi nga xam ne daal géej nekk ca béréb ba ñëpp bëgg a dem te muy aljana fa ñuy ballee ñu ngi balle ci bismillahi rahmaani rahim. kon lii rek yenn ay nombre yu ñu tudd la ngir nit ko mën ko jëriñoo. am na nag yeneeni nombre yu gën a diis yu gën a maanaam bokk ci am njariñ xam na du ñàkk dinañ ci dellu siwaat incha allahu taala. lii yàlla dafa dogal suñu xel nekkoon ci rek ñu jàpp ne bu ñu koy jariñoo it yéen mën ngeen ko jariñoo. kon incha allahu taala yàlla na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim ba beneen yoon incha allahu taala.